wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi na ngeen def ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar mbaa yéen a ngi ci jàmm alhamdulilah. tey nag beneen astuce lañ ñëwaat boo xam ne bu am solo la muy toujours ci WhatsApp business. di leen fàttali ne yaa ngi sa canal Galsen TV ngeen fi amee seen astuce yu am solo yi. di la ñaan yow mi abonné gut nga bës bouton d'abonnement bi bokk ci chaîne bi pour bépp vidéo bu ñu defaat nga mën cee jot incha allah. kon dañuy ñëw directement ci WhatsApp business. WhatsApp business gis ngeen ni mi ngi nii mooy bi sa gauche nii mën nañ accéder ci biir boo duggee WhatsApp business mi ngi nii quoi léegi 3 points yële toujours rek ci option bi 3 points yële toujours ci 3 points yi mooy bi comme mi ngeen xam rek miin ngeen ko quoi. léegi 3 points yi boo duggee ci 3 points yi nan ngay def boo duggee 3 points yi fii tey lii moo ñu ci intéressé étiquette ji étiquette ji wala étiquette ji nga xam ni vraiment lu intéressant la ci bépp képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci business boo xam ne yaa ngi jëflanteeg nit ñi ñii di la defal ay commande ñii di la deseel ñii di la avance ñii di la leb ñii di la ainsi de suite maanaam am na solo quoi am na solo trop. donc ni ñuy def mooy dañuy dugg directement boo duggee ci étiquette bi voilà gis nga maanaam am na koo xam ni mi ngi nii moom bor la yoreel 7000 francs nga def ko fii kii nii dafa la defal benn commande dafa def benn non dafa la yoreel ba pare waaye mi ngi fay goo xam ne si jeexagul quoi nga noté ko fii kii nii dafa def commande boo xam ne si ñaari charrette par exemple laa def noonu rek 2 charrettes commande 2 charrettes. léegi luy yite mooy boo appuyé fii voilà day feeñ nga xam ne kii nii kii moo la defal commande bii nii maanaam moo la amee loolu quoi. kon fi nga jóge léegi mi ngi nii ci kaw nii det 7000 diw sangam mi boo dikkaatee nga ni ok am na client bu ma amee benn am na client boo xam ne si mi nga doon fay gi jeexagul kan la boo bësee gisoo étiquette baa nga ci kaw paiement en cours muy numéro bii la loolu jot ma ko nommé nag mais numéro yi nga bind seen tur nag moo ciy baax quoi ndax nga xam borom quand même. léegi boo dépaatee kii nii kii def na commande 2 charrettes waaye joxaguma ko soo bësee daf lay wax borom mi ngi nii mais moom itam binduma tur bi mais li jaaru mooy nga bind tur bi pour nga mën a xam borom. léegi nag pour nga mën koo maanaam pour nga mën koo programmer par exemple kii nii papa mi xool na sama blog gis ci ñaari marchandise mu def commande mu jël benn bi deseel ma benn bi maanaam mu wax ma envoyé ko ñaar yëpp mu fay benn bi dese benn bi. léegi papa mi fii dama koy def nii boo appuyé ci kawam da ngay dikk fii nii ci point bi boo fi dikkee nga ñëw ci étiquette jii nii mi ngi nii ci kaw tey mi ngi nii étiquette jaa ngi nii bii boo ci ñëwee lii la lay génneel ndax daf la amee ndax mooy ki la amee 7000 yi wala ndax mooy kii fay gu jeexagul ndax mooy kii nga ni déedéet. léegi fooy dikk ci fii ci nouvelle étiquette ji comme moom yéen a ngi jëflante noté ko fenn ci nouvelle étiquette ji ngay dikk boo dikkee ci nouvelle étiquette ji boo appuyé par exemple lii la lay génneel wax nga bind li ngeen jëflanteel te matagut nga ni avance nga def avance avance 1
par exemple rek avance un reste un nga ok léegi boo ok moom tamit étiquette am mi ngi nii ci suuf léegi nga sauvegarder ko fii nag fii nii ci sauvegarde bi mooy enregistrement bii nii nga def enregistrement boo enregistré léegi moom étiquette am dem na moom tamit boo dikkee fii nga xool say programme ñi ngay jëflanteel fi nga leen noté nga bëgg koo xam boo ñëwee ci étiquette ji nii étiquette léegi voilà mi ngi nii avance un reste un waaw ki ma avance benn desel ma benn kan laa di sax boo bësee ci kaw nii ci kaw voilà nga gis ne ok papa la gis nga signam bi day gris ne ok papa moo defoon ñaari commande jël benn desel ma benn nii la quoi nga xam ne si bloc note la bu nekk ci WhatsApp bu am solo boo xam ne si képp kuy commerçant wala képp kuy businessman rek dina la yiteel quoi tey bon dama xaw a su ma ko toppee noonu vidéo bi day gudd mais boo ci concentré woo di nga ci décortiquer ay njariñ yu am solo yu bëree bëri yoo xam ne si mi ngi ci biir quoi foofu la ñu yemale vidéo bi balaa gën a gudd incha allah di la ñaan encore une fois yow mi abonné gi nga bokk ci chaîne bi ba bépp vidéo bu ñu defaat nga jot ci ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ngeen topp vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatulah